Macky Sall 2018 2h15 la toog sama plateau fii laay waxee ne te li may wax lu leer la xam nga rajo laay waxee. Naby 2h ngay liggéeyee. man maa yëgoon ne Macky Sall sera mon invité Macky Sall soxnaam Marème Faye Sall Aline Fall chargé de communication le lendemain du 1er janvier muy premier combat bu 2S organisé Gris Bordeaux Baye Mandione bëlëb ma yoroon moto ba yow wax li may wax xam na ko parce que xam nga wax te mu gaañu yàlla na ko yàlla yërëm. l'ancien gendarme. l'ancien gendarme. El Hadj Ndiaye toog chantier 31 décembre ba ay 17h mu woo ma na ma Pape comme yaa yoroon carton d'invitation officiel yi est-ce que doo bëlëb du ñëw jël yenn invitation yoo xam ne kilifa la comme bëlëb conseil économique social temps wu Famara Ibrahima Sagna moo fa nekkoon xam ne yenn kër autorité yi yóbbu leen. il est en Habib Thiam même. voilà muy lim di lim ba yegg si ci Macky Sall ma ne ko non Macky dans 30 minutes il sera là mu ne ma ah bon ma ne ko oui c'est mon invité pour le 31 décembre. macha allah mu ñëw le 31 décembre. le pré oui Macky oui. 31 décembre 2018 fàtte daf fi xajul 31 décembre 2018 2019 nekk war a nekk élection présidentielle. astafurlah 31 décembre 2011. 2012 nar a nekk élection présidentielle yi. Macky Sall ba ma ko jëlee. ni ko foofu. parce que wax dafay leer. waaw dama dafay leer foofu dafa ma jël ko. ñu toog duma ko fàtte mukk mu teg ay feuilles yu ndaw nii. ma invité Momar Dong na ko kaa ñu co-interviewé Macky Sall. laaj Ndiaye dawee chantier sol benn blouson ñëw nuyoon toog Macky Sall ànd ak gàngooram ñoom Ibrahima Sall ak ñoom ñëpp. Zahra Iyane Thiam toog ne heure bi jot gis nga photo yi ma ci am sax moom groupe ñoo ko photo yooyu laa concept ñoom après ñoo ma ko envoyé dugal ko ci page Facebook bu Macky Sall toog 31 décembre 2011 19h30 ñu démarré antenne ma waroon ko nag voyez comment vous avez vécu cette année parce que certainement vous êtes l'homme de l'année dans la mesure où pour la première fois vous avez créé un parti vous avez fait 3 fois le tour du Sénégal diaspora éventuellement vous pouvez même être le challenger de Wade et peut-être notre futur président ba may tooñ di baax na ma mais tu es sûr de ce que tu dis yàlla mi ma tiim moo tax may wax def leen loolu mi ngi ci net bi c'est visible alors loolu xew ba la ca xew ñu commencé ma foog ne 20h takkuma woon oreillette 20h jot gisuñu discours Abdoulaye Wade mooy discours am boobu nga xam ne 22h la ko def. mooy 31 décembre 2011. Babacar Ndiaye toog nii caméraman chaque jour ma koy liyaar di ko def nii xoolal. di ko wax na ko mais lu xew lu tax amul. discours Wade quoi waaw. waaye à l'époque. j'étais obligé de retenir mon invité. di ko téye di wax ak moom di wax bañ wax français 1h30. ma ne ko léegi nañ def wolof. ñu dóor wolof bi mais ñu bëri loolu lañ may tooñee na ma yow yaa ñu tooñ parce que à partir de cette émission la Macky crédible suñu bët bañ votel ko fal ko 2012 waa diaspora chaque jour ñu mbalak ma ci loolu. maanaam à partir de ce moment da nga ko jox crédibilité. voilà léegi nag crédibilité boobu nag. waaw gis nga ba ma ko téye ba 2h15. Après ma jékki ba jàng ma ne ko même monsieur le président je suis obligé de vous laisser passer quand même la réunion avec votre famille. mu jóg rek ñu teg hymne national bi. Wade war a def discours am ma téye ko ak loxo mu yóbbu ko ba ci bureau El Hadj Ndiaye mu toog année boobu man laa takk soxna boobu sama jabar maa nga woon si benn endroit di ma xaar ak suñ benn copine pour ñu fêter réveillon bi foofu. ma bàyyi ma ne Macky Sall monsieur le président bàyyi la nga seetaan ak El Hadj Ndiaye discours à la nation président de la République parce que man Wade j'ai du mal à l'écouter parler pendant 2 heures de temps noonu laa génnee taal sama oto dem léegi lan moo bees. Naby Vision 31 décembre damaa invité Ousmane Sonko. mu ñëw toog ci plateau bi te ba ma koy invité jabaru El Hadj Ndiaye yëg ko parce que dañoo toog man moom parce que c'est important xam nga dañuy wax. moo tax ma posé la question. moom man bañ ko xam nga lu indi invitation Ousmane Sonko boobu. dañoo toog Moustapha. xam nga ko baax infographe bu nekk 2S. dañoo toog Marème Ndiaye toog ma toog ma ne ko il faut que ñu buzz 31 décembre. te man damaa sonn si jël ñoo xam ne dañuy xam nga soo jëlee 2 de l'opposition 2 du pouvoir
kii lu mu xëpp suuf kii dindi suuf sa. waaw day nekk lu monotone. lu monotone le même débat à chaque c'est fois. le même débat. kii na ma kan lañ war a invité. Marème Ndiaye na ma su ma soñoon de Hadjibou Soumaré la ñuy invité parce que xaritu jabaru Hadjibou Soumaré la. waaw mun a waaye Hadjibou nag du buzz. wax ji man damay li may wax nii dafay leer fii laa koy waxee parce que rajo laay waxee du buzz. Moustapha taxaw Moustapha ne ma après ñu toog ba si yàgg Moustapha ne Sonko de bu koo ko amee 31 décembre moom benn télé kenn du ko seetaan ku dul Ousmane Sonko ku 2S la ñuy seetaan ci biir loolu ma ne ko je vais essayer s'il va accepter. ma jël sama téléphone composé allo jàmbaar nu mu demee yaa ngi si jàmm mu ne ma waaw madame Ndiaye ngi toog ci biiram Moustapha ngi toog ñu wax ma ne ko alors est-ce que ça t'intéresse le 31 décembre de partager mon plateau affaire yooyu mu ne ma ouais mais pourquoi pas affaire yooyu ma ne ko bon je t'invite mais avec d'autres journalistes muut baat dama ko invité woon mu ñëw boobu Babacar Dione mii di tëb di daal biir 2S man maa ko doon invité man mii la doon envoyé message texto oui bàyyale doo ma invité décryptage bàyyale ma invité ko damay wax ay li may wax nii fii kenn fi tëb di dal c'est de l'histoire vraie parce que li may wax rajo laa koy waxee rajo bi ma koy wax Marème Ndiaye mën na koo dégg ak keneen Moustapha ci boobu ci biir wax bi xam nga Moustapha mooy yor suñ infographie Moustapha ne ma ne ko ma raccroché na ko Sonko d'accord na Marème ne ma Sonko d'accord na ma ne ko waaw mu ne ma yii ko ne dañuy bër Moustapha ne buñ gaaw a génne affiche bi nañu bàyyi ba ay ay jour 31 décembre le matin ñu ne pas affiche bi pour yeneen télé yi duñ ko mën a xam ci biir loolu booy Pastef yi ñoo sennal information bi ñoom ñoo defar affiche di wax ne notre président sera l'invité de Pape Alé le 31 décembre la veille du 31 décembre c'était un dimanche man El Hadj Ndiaye Marème Ndiaye ñoo toog defar plateau bu bees bi Marème Ndiaye ne El Hadj Ndiaye Ousmane Sonko la ñuy invité mu xam ko. déjà il était au courant. billahi. ok. jabaram xam na ko yooyu xam nga 2S ni muy fonctionné. bu baax. jabaram mooy directeur télé ba di. yéen boo leen di réunion foo leen di réunion. léegi veille bi qu'est-ce qui s'est passé. Il y a rien de la veille. waaw xam nga lan qu'est-ce qui s'est passé. waaw on devait tester le nouveau plateau. waaw dimanche. man Marème El Hadj Ndiaye. caméraman yi ñu ñëw toog di xool. nan la ñuy positionner caméra yi. ak invité bi. est-ce que dañ ko war a def mu toog. ñu éclairer am na benn mur. buy am ci ginnaaw xam nga fi ma lay wax mur boobu nga xam ne dañ fay taal lumière. waaw xam naa ñu taal lumière ci mur boobu pour joxe visibilité mbir mi. dans ces conditions là. après par la suite nag moom bu jotee pression xam nga man dunduma pression gouvernement. parce que Macky yeewu naa nii yaa ngi ma tegal café gu neex. nii maa ngi koy naan te Macky Sall suukaru ko. quand même.